حق البكاء على سادات أموات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yëpp bokki taalibe murid yëpp bokk yëpp xew-xew bi nga xam ne kenn ku ne jàpp nga ne ci sa kaw la dal mi génn àddina ak Serigne Moustapha moom Cheikh Salih noo ngi leen koy jaal di sàkku ci yéen ñëpp nag ku dégg kàddu gi rek nga jàngal ko suratul Ixlaas ñeent fukki yoon te yoon wu ne am na bismillahi rahmaani rahiim lu waay man ci jàngum alxuraan ak xasaayid di Seexul Xadiim ak salaatu ala nabi lu ci waay man nag noo ngi koy sàkku nga jox ko addiya mu dem ci roxam gu sell ga. ab jullit dëgg dem na taalibeb Serigne Touba dem na ku wóolu Serigne Touba dem na ku bëgg Serigne Touba dem na ku boolewul Serigne Touba ak dara dem na ku xuus ci àddina ba génn ko te amul benn taas dara topp ci moom dem na ku bëgg mbokk dem na ku amul taalibe te bëgg taalibe yi dem na ku teel a wattu alxuraan te man ko te xereñe ko te bëgg ko te di ko jàng waxtu bu ne ak di ko tari dem na kuy dund xaside yi te bari lu mu ci mokkal dem na as Cheikh Moustapha Salih jàmbaar ja borom fidwa yal na ko yàlla fayal yal na ko yàlla jéggal ci darajay maamam Cheikhul Xadim te wanale ko Cheikh Salih te wanale ko Cheikhul Xadim léegi noo ngi koy jaal jullit yëpp waaye rawatina taalibe murid yi nga xam ne seen wéttal la woon seenub sag la woon kenn la woon ci yoon bi noo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko te ku ko mën julli gi ñuy jullil ku génn àddina it nga defal ko te bañ koo waaj ku ko mën sax nga taftale ko ñetti fan yëpp guddi gi ne nga defal ko lu waaye man ci lu baax rek noo ngi koy sàkku ci yow yal na ko yàlla jégal yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla gërëm ci darajay maamu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu